suñu borom julli ci sang bi yonentou sallallahu alayhi wasallam sant suñu wayjur di ñaan yalla mi ñu may katan ba ñu mëna taw fi tay tax daw ci heure bi ñu ngi fi won am ñu fi nekkon yalla jël leen fi kon ñoo ñu ngi ñaan yalla yalla yërum leen xaar leen aljana di wax nak na tay bës bi nekk bësu mag nekk bës bu am solo muy wéru ko nekk wéru wo xamantene ci la arkhwan wacce wéru yermandé muy wéru solidarité wéru partage lepp luñ ci ñaan lepp luñ ci def lepp luñ ci jaamu yalla nak yalla nangul ñaan yalla def ñu fekkay at yu bare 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 ñaan yalla aussi def ko ci réew mi def ko ci sénégal ñaanal kilifa diiné yi ñaanal dëkk bi ñaanal mbokk yi di len bal ak den bal wax ci wér yi nga xamantene wéru mag la lepp luñ ci jaam yalla nak yalla nangul occasion nak tay ji ni pour ñu delu ci wat rek sante population yi ndax ñu ngi joggé ci ay élection élection yo xamantene ñi ñi jaxlé won nañu ñu ba titon nañu mais dañuy sante yalla mi nga xamantene mo ñu andi wat ñu xamné sénégal sénégalou mam serigne borom borom touba la sénégal mom aladji malik la sénégalou boukunta ndiassan la sénégalou kilifa diiné yeek ñep ñep bëgguma lim maye ñep ñu bax ñoo fi tedd mak ñu bax ñoo seen ñaan ba nga xamantene élection jaar na ci yoon ba ki nga xamantene mo wara jël ndam li dum ndam sax responsabilité la chargé la na bu ñu lay président de la république bu ñu lay chef de famille rek dafa dis wala ñu lay yorom rew donc ñun ñu ay maire lañu waye mom responsable mu yoré dafa yaatu kon ñu ngi koy ñaanal yalla mission bi nga xamantene yalla tay nek ci loxam mo gouvernement mo premier ministre yalla ko ci yalla jappale ñu xamé nak sénégal sénégal ñëpp la ñu and bokk nday bokk bay ñu talal loxo opposition bi talal loxo pouvoir ñu and liguey rew mi xamné élection yi wessu na ndax population yi fi ñi xaar bari na la demande est très forte. Les défis sont énormes. Ce que nous attendons est large. Donc c'est le moment de réconcilier les Sénégalais. C'est le moment vraiment d'aller vers l'essentiel. L'essentiel, c'est quoi? Travailler au profit des populations. Donc, vraiment, nous avons dit que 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 yalla man ko matalé projet yi bari na mo xam ci santé mo xam ci éducation mo xam ci emploi des jeunes numa jéxal nak té duma sante aussi l'imam pratique mamadou assène diom mi nga xamanté tay à chaque année mo ñu jitté fi ci juma ji ñaan yalla yalla yoko wërëm ñaan yalla défal ko jamm ak mbolum imam imam serigne mbay imam modou gueye samb ñom ñepp ñu balé ñepp vraiment di ñaan yalla ñomit ndax sa suñu ñu taxaw suñu karam sante leen gëreem leen ñaan leen yalla bu baaxa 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 baax ndax amuñu lu ñom di wax ne rek amna cadre fi yëkëti sank jëmele ko ci fonk ci diiné jëmele ko ci oti ni nit da war am gëm gëm jëmele ko ci oti oté jamm ci réew mi am li wax ci président de la république son excellence bare jomay fay nako na mel na khalif comment dire suñu khalif abubakar melone ne kilifa go xamanteni dafa bari yermandé kilifa go xamanteni dafay deglu dafay bolé wol ne cadre yu am solo rawati na aussi cadre yu wax ci ndaw ñi lañu gëm seen bop nañu takku nañu xol lepp lo xamanteni dafa leen yaaxal rawatina seen diine ñu moytu ko na ci deug sax ci deug lo nekk ci cadre yo xamantene jëm nekk ci fidèle yi wax nak ci ñi nga xamantene dañoo fi téwon nek cadre yu am solo lo lañuy xaar ci ñoom ndax ñoom nekk nañu xamantene ay référence lañu bu ñu waxé rek da fay am solo kon wax joju ala ci deug ak top tollu santat population yi gëreem leen seen taxaway di wax ne rek inshallah ci katun yalla fi ñu jëm ëlëk yalla doon sénégal gu nat sénégal go xamantene kenn ku ne da nga ci sa bop sénégal ko xamantene li ñu bokk nekk ñu bokk donc fofu lañuy xaar kon mëna né tay man ci la bokk dañu sas kon nak yalla yalla oyfal lepp ndax yalla suñu borom kumu yeen rek teñal la nu ko baangi santane ñep gërem jigen ñi gërem suñu wëjeen gërem suñu xarit gërem suñu mag ñi gërem aussi la ya presse sen déplacement à chaque fois vous êtes là diñu accompagner diñu jappalé ci liguey bi yalla yalla defal jamm assalamu alaykum wa rahmatullah bonne fête de côté je vous remercie.